waa mbokk yi xibaaru diaspora comme ni ngeen ko xamee chaque semaine ci Jolof TV en collaboration avec Yok Radio xanaa mu nekk rek xew-xew yi nga xam ne ñoo am ci doomi sénégalais yi nekk ci bitim réew tak yi ci gën a am maanaa waaw xanaa comme ni ngeen ko xamee rek mois d'août beeg début septembre wax dëgg yàlla tàng na ci communauté sénégalaise bi nga xam ne ñoo nekk bitim réew biñ génnee ci suñ mbokk yooyu juróom yooyu gaañu woon ci accident foofu ca Espagne xam ngeen ne semaine bi ñaari doomi sénégalais gaañu nañ ci loo xam ne kenn kii muy Charles Paul Ndour foofu ca Maroc waaw moom dëgg dañ ko boom dañ ko rendi keneen ki mu tudd Fodé Diouf foofu ci Abidjan moom nag benn alkaati la doon xëccoon mbirum coro alkaati bi jam ko bali fetal mbir bi nag mbokk yi mu nekk loo xam ne doy na waar trop ba noppi nag sénégalais yi njiiti sénégalais yoo xam ne ñoo nekk mbootaay laay wax sax yi sénégalais yi nga xam ne ñoo nekk ci bitim réew ñu indi problème argument bi nga xam ne mooy protection des sénégalais de l'extérieur parce que bu ñu fàtte ne mbirum diplomatie wax dëgg yàlla gérer sénégalais de l'extérieur mu ngi commencé nag ci protéger leen ñàkkul ne gouvernement du Sénégal am na lu mu ciy dox waaye nag mbir mi mbokk yi comme ni ngeen ko xamee suñ mbokk yi nee na ñu ngi gëstu pour mu xarañtu pour président de la République ak ministère des affaires étrangères ak ñëpp ñi nga xam ne ñoo yore politique mbirum sénégalais de l'extérieur ñu jox ko importance bu mag pour mun protéger sénégalais yi nga xam ne ñoo nekk ca bitim réew waaw ku wax nag sénégalais de l'extérieur wax xew-xew bi nga xam ne moom ki ñuy ooyee Souleymane Jules Diop président de la République tànn ko pour mu nekk secrétaire d'État chargé des Sénégalais de l'extérieur moom kenn nu ngeen ko xamee journaliste bu xarañ la waaw mais nag bi mu faloo ba léegi mu ngi door a wax mbokk yi ci noonu journal picc mi interview bi na ko wax ak moom lan moo nekk xalaatam pour nu muy gérer sénégalais de l'extérieur ak ban politique la ci war a doxal waaw information yi nga xam ne moom la ci génne moom laa di résumé rek mbokk yi di leen wax ne moom wax dëgg yàlla wax na li ñuy wax recensement des sénégalais de l'extérieur di ñaan aussi ñu mettre en pratique loolu ñuy wax carte consulaire biométrique boo xam ne kenn du ko mën a falsifier waaw moom nee na carte consulaire boobu prix bi mu wax mooy mu prix bi nekk 5000 francs CFA ngeen baal ma waaw nee na aussi moom lim xalaat mooy pour sénégalais yi mën di gën a kaas seen droit ñu koy gën respecté wax dëgg yàlla loolu ñuy wax départementalisation maanaam dëkk yi nga xam ne foofu la sénégalais yi nekk bëri ñu mën a fal seen député boo xam ne moo leen di représenter foofu ci assemblée nationale sénégalaise pour mën défendre seen i droit ak seen i li nga xam ne daal moom lañ bëgg pour ñu gën leen jox considération waaw moom nag mu ngi def ay proposition xamuñ ndax proposition la wala ay décisions yu mu def mu ngi proposer aussi loolu ñuy wax conseil de surveillance virtuel boo xam ne genre yi au conseil des sénégalais de l'extérieur waaw conseil de surveillance virtuel mu ngi wax ne aussi war nañ créer ay réseau des professionnels de la diaspora waaw maanaam ñi nekk docteur parce que ñàkkul ne sénégalais yu bëri ñu ngi ci mbirum médecine ñu ngi ci àddina bi waaw ñu créer seen réseau ñàkkul ne aussi ay avocats sénégalais yu bëri ñu ngi créer seen réseau ba noppi moom nee na ci ñooñu war nañ sukkandiku ci ñooñu pour yokk wax dëgg yàlla protection des sénégalais de l'extérieur assistance des sénégalais de l'extérieur waaye promotion des sénégalais de l'extérieur de l'extérieur waaye aussi protection des sénégalais de l'extérieur di leen wax ne mbirum Ebola bi wax dëgg yàlla xam naa ne mu ngi commencé na sonal immigré yi ndaxte naam gaa yegg seegul ci immigré yi waaye xam ngeen ne comme am na benn cas bu ca feeñ Sénégal waaw dëkk yu bëri dañoo commencé wax dëgg yàlla faj sénégalais bu wàcc ñu contrôler yu ëpp yooyu ba noonu ñaar fukki étudiants sénégalais yoo xam ne nee nañ ba yeggee Chine ca aéroport ba dañ leen mettre de côté pour contrôler ren muy mbir mu doy waar mbokk yi waaw mbokk yi xanaa ñu jeexale ci lii mooy semaine dernière xam ngeen ne présenté woon nañ wax dëgg yàlla les revues de presse ku koy wax mooy site yeeg internet nga xam ne ay sénégalais surtout nag de la diaspora ñu ngi koy yore présenté woon nañ leen quelques semaines dernières waaye semaine bi mbokk yi dañ leen di présenté kooku ñuy wax
club de la diaspora te Amath Diouf waaw suma doom baay la nekk foofu ca États-Unis di ci mu nekk rajo web boo xam ne wax dëgg yàlla da ciy waxtaan ak sénégalais yi di ci indi ay xalaat ci noonu la ci invité woon kooku ñuy wax Mady Cissé Ba moom mooy président association sociale d'assistance et de rapatriement des sénégalais ya nekk ci Espagne mu def ci ay propositions yu baax waay ci mbirum nan la ñuy fexe ba nga xam ne association yi dañuy mën ci dajaloo wax dëgg yàlla am cotisation boo xam ne dañ koy war a def foofu ci Espagne moom Mady Cissé nee na 35 € lañ koy def chaque année muy carte de membre beeg cotisation bi muy genre assurance boo xam ne mënuñ ko tuddee assurance waaye mën nañ ko comparer rek comme assurance boo xam ne képp koo xam ne cotisé nga ci sa at ci at mi su yàlla defee kenn génn ci wax dëgg yàlla ñoom ci kees googu la ñuy jël pour delloo koor bi ba noppi am ñu àndal boo xam ne moom kees googu ñooy fay billet d'avion ak transport am pour dem Sénégal di wax nag mbokk yi loolu wax dëgg yàlla fii ci Italie am na association yu ko fi def waaw ñu mel ni waa Bergamo ñu mel ni waa Lecco waaw loolu wax dëgg yàlla comme li may wax rek dafa war gouvernement du Sénégal fexe inspiré wu action yi nga xam ne doomi sénégalais yi ñu ngi koy def nan lañ mën fexe ba gën ko dëgëral waaw nan lañ ci mën a dugalee seen loxo pour mu gën a formel waaw surtout nag boole ñoo wax dëgg yàlla société sénégalaises yi nga xam ne ñoo yëngu ca mbirum assurance nekk foofu ca Sénégal muy comme ni ñu waxee rek gouvernement dafa war adapté wu ci besoin ak évolution yi nga xam ne doomi Sénégal yi nga xam ne ñu nga nekk ca bitim réew di ko def waaw mbokk yi lii moo nekkoon wax dëgg yàlla information yi nga xam ne moom lañ leen bëggoon jottali ci biir semaine bi ñàkkul ci suñu émission boobu ñuy wax xalaatu diaspora semaine prochaine dinañ di dikk ci point yooyu yëpp pour mbirum affaire yi rapatriement de corps ak assurance des Sénégalais de l'extérieur ak organisme boo xam ne Sénégalais de l'extérieur yëpp ñoo ko bokk jërëjëf mbokk yi ba semaine prochaine